Salam alaikum, yek sey rek jam sen page générale multimédia. Tay na moy don 3ème vidéo bo xamné mang koy wax ci walu biologie. Comme que 2ème bi mang ko don wax ci virus yi, tay nak ci vaccin yi lay wax. Légui nak pour ngeen comprendre bu baax vaccin yi nan lañuy démé, il faut ngeen xam bu baax nan le virus yi di def ba dugg suñu yaram ba jur ñu ay lorangé. Donc mang leen ni conseiller ngeen dem sétane ñaari vidéo yi ma def ba paré, ngeen soga di ñew ci fi. On y va. Alors notre vaccin est une méthode la boh hamne d'ni permettre nous ar suñu bop ñu fagaru ba nga xamne benn fièvre bu ñewoon muy virus muy bactérie lu ci mu tuddo bu ñewé dugg suñu yaram suñu ay cellules prépare dinañ am préparation bo xamne duñu jural lorangé amna fièvre yu bari yo xamne comme genre rougeole poliomyélite ak yeneen fièvre yo xamne tay ñu jëk yi dañ dan ray ay bakkan yu bari mais vaccination yi ak ñakku yi taxna ba légui fièvre yoy mën nañ wax né déggatuñ ko lu bari légui nak vaccin niñ koy défaré moy que ni ñi nek ci laboratoire yi dañuy jël vaccin bi traité ko traité bo xamne duñu lor lu bari ñu duggal ko suñu biir yaram buñ ko duggalé suñu biir yaram ak système immunitaire adaptatif bi bu jëlé réponse bu jëlé ay matukayam ba ray virus bi nga xamne mo nek ci vaccin bi ñun dinañ préparer bo bu bénn ñu ni bu virus dëgëntam bi ñëwé suñu système immunitaire adaptatif dina ci jël ay matukay yu baax donc yeen ñi nga xamne sétano leen vidéo bi passé dem na ngeen sétani ko ndax fofu man fay expliquer bu baaxa baax nan la système immunitaire adaptatif di doxé légui nan lañuy défaré vaccin alors pour défaire vaccin nak ñi nga xamne dañu nek ci laboratoire bi dañuy dem jëli virus bi mën na am ci ñi nga xamne dañu fièvre wala ñu jëlé ko ci animal yi wala ñu jëlé ko ci fo xamne da contaminé wu légui buñu jëlé virus bi dañ koy bay nan lañuy def ba bay virus bi moy que ni dañ koy bolé ak cellule yo xamne dinañ permettre ba virus bi jur ay yeneen virus yu bari légui donc ñom ak bay bobu nonu buñu paré ci bay bobu dañuy jël virus bi nga xamné virus yu bari yoy nonu après yokal leen ay tiaf tiafal ay saf safal yo xamné dinañ tax ba virus bi duñu lor lu bari amna si nak ñaari saf safal yu ñu yok par exemple premier saf safal bi moy dinañ def lepp ba nga xamné virus bi dina am carton mais carton du beure nonou ba nga xamne virus bi bu duggé suñu yaram dina jur ay yenen virus ci bi cellule dina infecter yenen cellule mais de bala muy fièvre yu metti suñu yaram dina ci jël ay matukay mais méthode bobu méthode bi nga xamne ñun dañuy wañi doole wu virus bi méthode bobu baxul ci ñi nga xamne dañoo new ay carton par exemple ñi nga xamne dañoo am sida wala ñi nga ay maguette yi lolo tax sax do leen gis maguette yu vacciné wu lu bari ndax buñu défé vaccin yoy nonu ñom dañuy risquer virus bi reproduire def ay virus yu bari ba nga xamne ñom mëna leen jural lorangé bu bari mais vaccin yoy nonu buñ ko défé ci nit ñi nga xamne am nañ ay carton bu baax duñu am problème té dina leen aar bu baax ndax vaccin yoy am na durée bu gudd par exemple vaccin wu rougeole non lay démé vaccin wu it poliomyélite non lay doxé amna benen tiaf tiafal bo xamné mom objectifam nekatul wañi katanu virus bi mais day def virus bi mu télé xam nga ci bama len ni wax ci virus buñ duggé ci cellule bi dañuy def lepp ba jur yenen virus légui nak ak tiaf tiafal bobu dañuy def lepp ba nga xamné virus bi bu duggé ci bir cellule bi du mënal dara cellule donc day télé ba nga xamné du jur yenen yi dom donc virus bobu waxuma né DNA mais presque mënatul dara légui nak après suñu système immunitaire adaptatif bu jëlé ay matukayam donc bu ñëwé ba ray cellule bi nga xamné infecté wuna après ñun dinañ jangat ci lolou ba benen yoonu bu virus bu mel non duggé suñu biir yaram ñu am ci ñu jël ci ay matukay ben ci exemple yoy moy virusu hépatite A wala virusu grippe mais problème bi moy que ni ak virus yoy non amuñu durée bu gudd amuñu possibilité am vaccin bi tan yu gudd par exemple vaccin au grippe ñu buñ ko défé il faut que chaque année ñu dem défaat ko ndax amuñu possibilité def ko ben yoon paré ci ndax virus bi day muté lolou dina ko def ci benen vidéo mais virus bi comme que virus bu dé la suñu yaram day dem ba faté virus bobu légui nan la vaccin nan lañuy légui ñom ñi nek laboratoire buñu défé tiaf tiafal yoy ba défar vaccin bi bu baax nonu après ñom dañuy jël vaccin bi dencu ko ci ay chambre froid fo xamné mi ngi entre 2
ak 8 degrés ba bañuy soxla vaccin buñ ko soxlawé après docteur bi ñew piquer ñuko mën nañ wax né nak lolu day permettre chambre froide day permettre ba vaccin bi du neub ndax comme que ay micro-organismes ñoo ci nek il faut kit ñu ar ñu téyé ko téyé bo xamné duñu sonal légui ñom après buñu bu docteur bi ñewé ba ñak ñu légui vaccin bu duggé suñu biir yaram da am liggéey bu ñuy def vaccin mi ngi melni virus normal rek bu dugg suñu biir yaram ba lé pass expliquer won na lé légui bu virus normal bi duggé suñu biir yaram da am luñuy wowe cellule dendritique bu ñew lek xamp ci virus bobu bu xampé ci biir virus bobu jéema xam nan la virus bi mel après légui day wone bédjen yi nga xamné mi ngi ragné virus bobu vaccin bobu légui day dem ci cellule day dem ci ganglion lymphatique bi présenter ko lymphocyte T4 né ko ah feulé dé amna virus bu len di sonal mais virus bobu sonalu len day wax non rek feulé amna vaccin bu ñuy sonal bo xamné il faut nga dem jël fa ay matukaay légui lymphocyte T4 bobu da nan ko ah lool bu sama rôle bayima alerter sama papa moy lymphocyte T8 légui lymphocyte T8 bi lymphocyte T4 danan ko ah feulé amna ay virus yuy sonal macrophage demal nga jappalé len légui nak lymphocyte T8 dé multiplié bu multiplié wo ñeen nit ñi dañuy dess mémoire lolé objectif vaccin ñi dess mémoire pour benen yone bu virus bi ñëwé ñeneen ñi nak dañuy dem ray virus bobu mais lolou meun nañ wax ni du virus dañuy ray cellule bi nga xamné fofu la virus bi nek buñ ko rayé après macrophage lek ko sanni ko ci all ba donc benen yone nak bu virus deug bi ñëwé dinañ am ay lymphocyte T4 ak lymphocyte T8 yo xamné ay mémoire lañ woon ba nga xamné ñun suñu cellule dendritique bi dina gaaw ci dem alerter ji lymphocyte dinañ gaaw ci ñew faagaagal virus bi ndax ñom dinañ am doole dinañ bari bo xamne virus bi duñu sax mëna am ñun yek ne amone virus bu duggon suñu yaram légui nekkul ne vaccination rek lañuy jaar pour fajj ci walum virus amna yeneen méthode par exemple ben méthode moy méthode immunité humorale passive mom nak ci ni mi jaaré moy par exemple ñun nit dom buy juddu yaayam ci matu bi da koy jox ay anticorps yo xamne dina ko permettre ba xale bi bu juddu mom du nekkul ne fièvre bu ñew bactérie bu ñew wala virus bu ñew rek da koy lor même après lolu xale bi ci limuy maggé yaayam le fait que mu koy nampal ak wénam ci fofu yi da koy jox ay anticorps yo xamne dina jappalé xale bi ba ci limuy maggé ci croissance am dina am fièvre yu bari yo xamne da ko koy faagaagal lolo tax sax ñi nga xamne dañuy top ci biberon yi rek ñom possibilité bobu duñ ko am té ñoy gëna am probabilité ñoy gëna risqué ñu am ay fièvre yu bari donc nampal leen seeni doom ak seeni wé amna yeneen possibilité par exemple benn bo xamné ñun suñu dérèt bi lañuy jël plasma moy bo jëlé dérèt nga dindi globule rouge nga téy globule rouge li ci dess moy ndox xorom ak anticorps légui amna par exemple coronavirus bi amna méthode bobu lañuy jël ñi nga xamné dañu fièvre ak coronavirus ñom légui buñu démé ba tané ñom légui dañuy jël seen dérèt séparé dindi globule rouge té ndox mi xorom bi ak anticorps yi rek sol ko nit ñi nga xamné amnañ coronavirus bi té lool dina leen jappalé ba ñooñu wër ci donc li misal la rek pour ngeen gëna mëna comprendre nan lañuy def ba fajj coronavirus mais buñu démé li avant goul woon buñu démé ba di nara wax ci coronavirus mu na am sax vidéo bi di ñëw ci lool lay wax di ngeen gëna mëna comprendre nan lañuy def ba fajj ko alors li mo doon nak 3ème vidéo bu yëngu ci walu biologie donc comme que premier bi ci cellule la ko wax té cellule taxna bañu mëna comprendre virus yi deuxième ma wax ko ci virus yi té virus yi taxna bañu mëna comprendre vaccin yi instant yi am nañ base yépp ba nga xamné fièvre bu mënte doon presque mën nañ cey wax ba yeen ñëpp ngeen comprendre ko donc yeen sétan leen bu baax ñetti vidéo yi ni bu dee comprendre lañ ci dara ngeen bind ko ci suufu commentaire yi comme ça ñu jàppalante bu baax ndax bo leen comprendre yi yeneen yi mën naa buñ naree wax ci coronavirus buñ naree wax ci sida buñ naree wax ci cancer diabète yi tuddoon naa ko mais bu leen neexee ñu gën cee suuf dina tax ba yeen ngeen comprendre bu baax feebar yépp sans ngeen am souci donc yeen bu leen amee ay questions bind leen ko ci suufu commentaire bi bindu leen ci page générale multimédia et puis bu leen vidéo bi neex na leen envoyez partagez leen ko et puis ba beneen yoon.